Gueye di nuyu le commissaire Demba Sarr ak Ousmane Cissé bu mine et géologie maa ngi nuyu waa Guédiawaye rawatina sama dëkkandoo amoo 5 yi di nuyu soxna yi aussi ak njaboot tey ñu ngi ñëw si la gangrène nag bari na lu muy dal ñi nga xam ne dañu yàgg ak tawat dina am ñoo xam ne ne ba benn moment tawat dina leen jàpp ba deret ji dootul àggat si catu tànk yi deret day commencé di takk ba am ay parties yaram boo xamante dootul amati deret mu mel lu nécrosé lu wow lu dee loolu ñuy wax gangrène mën na feeñ nag si fu ne si nit mais rawatina tànk yi ak loxo yi léeg-léeg mu am si ay forme yu bëri nag biñ si njëkk si mooy la gangrène sèche maanaam deret dafay bloqué wu si yoon wi maanaam fa cër ba mu war a àgg du fa àgg day bloqué wu si yoon wi ñu koy la gangrène sèche bi si topp mooy la gangrène humide kooku danay dal ñi jóge si opération am infection opération juleen infection fajuñu ko danay dem ba jur gangrène humide boobu la gangrène gazeuse moom mooy gën a sori si biir yaram bi cër ba mu affecté dafay produire gaz boobu si infection lay jógee am na lu ñuy wax la nécrose faciale moom infection lay doon mais infection bu gën a yaatu lay doon te tamit ba bloqué deret dootul àggat si cër yi fi ñuy mujjee mooy juróomeelu gangrène bi mooy la gangrène interne moom lu doy waar la ndax cër ba nga xam ni moo tawat deret dootu fa àgg wala bu fa àggee dootul circuler si biir cër bi dafay bloqué wu gangrène nag lu doy waar la ñuy ñaan yàlla mu musal ñu si tëdd bu yàgg dina ko indi feebar ñu tërale benn place rek doo jéemati dara doxantootoo defatoo dara day dem ba deret dootul wàccati si tànk yi moo tax ëpp lu muy attaqué tànk soo amee diabète day dal diabète gi aussi tëdd bu yàgg te xam nga diabète bu yàggee day rétrécissement des vaisseaux si di dañuy commencé fasu booy deret dootu àggati si cër yu mujj yi les parties terminales danay indi nécrose boobu muy gangrène bi ñi nga xam ni dañu am li ñuy wax athérosclérose maanaam ñi nga xam ne dañu am feebaru sidit dam ne artères yi ñooy feebar mooy sidit bu yaatu bi dawal deret ji nga xam ne deret bi jóge si xol bi moo siy jaar jëm si cër yi su demee ba am graisse bu si lalu day dem ba artère boobu dafay xaw a am jafe-jafe ñooñu gangrène yomb na leen ndax deret dootu mën a circuler normalement ñi am la maladie de Raynaud aussi Raynaud na leen dal ñi nga xam ne dañu am tawat aussi yu doy waar yu mel ni cancer yu mel ni pneumo-insuffisance rénale yu mel ni malnutrition dem ba maanaam ràgge ba seen der di tafu si yaram bi ñi am aussi yaram bu ëpp trop obésité excessive ba mënatuñu yëngatu dina leen di daal kon ñooñu mooy les personnes à risque liñ siy joxe comme solution nag mag ñi daan ko jéem mooy xasum ngi gis xasum ŋaam reenu ñoj ak reenu taba bu ñu nee taba nag du taba du cigarette taba la taba garabu taba xas mi ngay wut ñoj bi nga wut reen bi ŋaam bi nga wut reen bi ngi gis bi nga wut xas mi boo amee bu nekk ñetti bant rek da nga koy boole baxal ko si litre ndox ak genn wàll fukki minute mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee wàññi ko si kàttanu yàlla nay tax deret ji nga mën di circuler normalement te loolu rek déjà un pas la pour wàññi jafe-jafe yi nit ki dund. question ni ñeen di tey kii daal nee na li ko sonal daal mooy tissooli yu metti
ak bakkan yi xasan wutal ngi gis di ko suuroo xobu ngi gis boo ko baxalee ba mu baax nga sëgg si di ko suuroo te boo amee diwu xabat soda booy tëdd nga toqal bu nekk si bakkan yi benn goutte dina la dimbali. ñaareelu question bi kii daal nee na tout chronique moo ko dal muy sëqat soo xam daal sëqat su tara tar la ñetti xob lañu lay digal xobu limon xobu nebedaay xobu karasol ngay wut jaxase ko boo tibee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lis ndox juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reer si kàttanu yàlla di ko tàggaloo ñoon tàggu fii leen jox naan def seen émission gërëm jërëjëf